asalaamaaleykum wa rahmatullah dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bii di English Class TV ngir jàng anglais jaaree ko ci wolof ànd ci ak Mr Ba di jéglu bu baax di leen fàttali rek ne kuri incha allah dinañ ko continuer suba comme ni ngeen ko xamee rek actualité bi ni mu meloon jamono yi ci dëkk bi moo taxoon daanaka mënuñu woon a am accès normal ba mën a def cours ci chaîne yu bari ci wàllu connexion bi nga xam ne la ñu téye woon di ñaan yàlla rek jàmm dellu si réew mi ndax lu fi mën a nekk rek jàmm moo ko ëpp solo moo xam ñuy toppaate ak ñi ñuy topp ñëpp li wér te wër mooy jàmm daal lu ko waaye jëndee rek njar na ko yàlla nañu ko yàlla defal ci réew mi di Sénégal waaw réewam jàmm la jàmm lañu ko xamee moom léegi ñu kañee ci national ak ci international mooy ci biir réew mi ak ci biti réew mi yépp yàlla nañu ko yàlla boole defal barki Seydina Muhammad incha allah xam naa danañu continuer cours yi suba incha allah